waaye maa ngi nuyu mbooleen ñi nga xam ne seeni numéro ngi ci biir la dala ci ka jëkk ba ci ki nga xamante ne si moo ci mujj góor ak jigéen mag ak ndaw ak ñeneen ñi nga xam ne yéen ñi ngi dégg ci yeneen i panel yi nga xamee ne que ni wax dëgg yàlla waxtu jot ñu ngi bàyyi xel saa su nekk te ñi ngi jot seeni soutien ci seen yéene ji nga xam ne am nañ ko ci ñun politique bi nga xam ne nag waxtu jot mën naa ne Sénégalais yi yëpp ci lañuy dund te dara waral ko dul politique yi nga xamante ne si ñoo nekk ci réew mi amuñu métier te fas yéene di dund ci ndoddi Sénégalais yi di moo ci seeni deret te bëgg cee sax dakk te askan wi dem nag ba yeewu bëgg a génn ci mbuumu njaam googu tax yàlla feeñal jëmm ju baax yoo xam ne ki nii wax dëgg yàlla xam nañ ne ci ndimbalal suñ borom tabaaraka wa taala ak ay xéewalam ci askan wu mu nar a dimbali ci la ko feeñal te loolu xam ngeen ne daana am jamono mosaan dem ba toll ci yenn diggante yi muy yenn yàqu-yàqu yi yàlla daana ci feeñal ab yonent ko xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi nga xamee ne mi ngi feeñ ca Màkka boo jàngee jës bu sëñ Tuubaa wax na la ci lu bari yàlla fa nekkoon ci ay ñaawteef ak ay jaamu ay xiram waaye ba yàlla naree dimbali yi mbindeef yi def leen feeñalal ki nga xamee ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikkee mu mabbu xiram ya nga xam ne moom lañ doon def mu woo leen ci ak jub loolee nag tax na am ñu ko opposé woon noonoo ko doon xeex ak moom ba xare yi ngeen gis muy xare yi ngeen di dégg yëpp xare Badar baak xare Uhud baak ak ya nga xamante ni si moo ca topp yëpp ñu opposé wu taxaw ne baax du fi taxaw bu mukk moo waraloon xare boobu am waaye l'islam moo mujj am ndam Sëriñ Tuubaa mi it gis ngeen ni jamono bi muy feeñ ci bi nga xam ne mooy Sénégal it gis ngeen ne jamono jooje réew mi tasaaroo woon mbon gi tasaaroo woon na ci fànn gu nekk noteel gi ay buur nekkoon fi di not askan wi ànd ak ñi nga xamante ne si ñooy tubaab yi ba tax na dund sa l'islam bu booba kenn mënu ko yàlla feeñal Sëriñ Tuubaa ci circonstance bu mel noonu waaye gis nga ne ba mu ko feeñale it dañ ko opposé wu di ko xeex ci réew mi ba loolu moo waral génne giñ ko génnee yóbbu ko fa nga xamante ne si mooy bitim réew ba mu def fa diir bu yàgg ñu indiwaat ko waaye taxul nu ba ko taxaw temm ci rek ne ko lii nga bëgg doo ko fi wootee ndax da ngay menacer suñu intérêt loola it ay bokk àndoon nañ ci buñ ne bokk nag bokki jullit lañ moo tax ñuy wax ba tax na tubaab ba gënoon a am fit ci loola waaye yàlla mi nga xam ne moo niital sëñ Tuubaa li mu yar yam niitaloon yonent bi loola tax na sëñ Tuubaa moo mujj am ndam loolee nag jamono ju nekk du fi jóg ci saa su nekk bu aw askan demee ba toll ci ak réer ba nga xam ne yàlla bëgg naa dimbali askan na fokk mu am kum tànn ci seen biir am na ñu koy wax mu jaddit nag loole it moo dal Sénégal fi mu toll nii ndax depuis bi nga xamee ne am nañ indépendance ba ndëgëni ci Sénégal mësta jóg ci ay jafe-jafe dem nañ ba jikko yi yàqu te góor yàlla gu nekk suñ borom wàccee na ko fa mu woote am mbooloo mu ko topp ba tax na loola sax moo filtré li nga xamante ne si mooy ñaawteef ga fa nekk ba tax na Sénégal bokkut ak yeneen réew yi ci des waaye nag lañ naan dimbal loo gis na ci fekk loxol borom loola day daal di méngoog ay alxuraan bi naan inna allaha la yuxayiru ma bi xawmin xataa yuxayiru ma bi anfusihim aw askan bu ñu bëggee soppi dara duñ toog rek di ko ñaan fokk ñu jóg dugal ci seen loxo def ci seeni jëf wane ca pas-pas bu mat sëkk yàlla fekk si leen dimbali leen te gis ngeen ne loolu cosaan la ci Sénégal waaye nag yàlla lay neex nag ci jamono ju ko nit ñi bëggee mu fekk moom it muy lu mu tànn ba kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko it gis nga ne ci circonstance boobu la feeñee bi muy ñëw fekk na Sénégal dem nañ ba l'islam ji nga xam ne sax moom la ñuy mbubboo dem na ba réer ci suñ biir ba daanaka fi ne toll nii jëfeetuñ ko loola nag ba yàlla bëggee dimbali askan wi la ci feeñal jëmm ji waaye da ko tànnoon nag njëkk muy présenté wu tànn ko ci jikko yu rafet te mooy mu taxaw teem rek ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama référence
dabalaat njàngum alxuraan jàng diineem ba mën a jaamu yàlla nag waaye mu taxaw ne doyul damay jihaat pour nag sauver Sénégal loolu nag ku ko fi mas a def ku nekk nga wax ko fa ngay mujj rek mooy ci histoire lañ lay tudd te tubaab yi faagaagal nañ la wala gàddaayloo nañ la te ñoog waa réew mi ñoo ko àndoon loola it la ko defoon mooy dañoo fexe ba dugal ak yokkat ci Sénégal ba buñ gisee tubaab moo gis malaakaaka yam moo tax ñu bari ñuy gaaruwaale naan rey tubaab yomb na waaye xaar fa njaal ma moo jafe buur boo fi mas a dégg ak njàmbaaram it ba nga dégg ñu ne daje nag tubaab bi dàq na tubaab bi génnee na ko barab sàngam tubaab ba rey na ko rek moo ciy mujj loola jubluwuñ ci lu dul rek lu ngeen mën di wane it feek tubaab baa ngi fi du ngeen existé mukk waaye bu yàlla tànnee nag loola moom lu tubaab bi jàmbaare ak lu mu aay loola du ci mën dara te loolu mën naa feeñ ci sëñ Tuubaa mii waaye ci politique bi it mën naa feeñ ci Ousmane Sonko mii ndax gis ngeen ne fi ñu jaar ak moom dara na musul ko nag lu dul ak jub donte yàlla y musle nag waaye day am fu mu koy teg muy da ngay tege ci siraatal mustaqim ndax foofa lay xettale nit mu taxaw ne musuma yoral kenn bor musuma lekk xaalis boo xam ne si xaalisu ger la bu ngeen musuma jëlit lu ma moomul kër yi it genn kër laa ci am bu ngeen gisee geneen gu nekk ci sama tur gu weesu genn gii ma yor na ngeen ko nangu ñu ne ko nag jub googu ngay woote moom du taxaw ci biir Sénégal ndax day menacer suñu intérêt réew mépp dem nañ ba sóob leen ci lu ñaaw loola nag bu ngeen gisee ñu di ko dale foofa pour bëgg a lii ñu bëgg a taxaw waxtaane ko moo waral ñuy jëli argument yu jëkk yooyu fan yi passé géew politique bi dafa jaxasoo waaye dafa fekk nag am ñu ci laxasu di tuddoo diine di tuddoo nit ku baax di jëfandikoo rek aw sant nag waaye sant woowa dong nag lañ defe ne moom sañ nañ caa wax lu nit lu leen neex sañ nañ caa fen sañ nañ caa yàqu der te kenn du opposé wu ak ñoom loolu nag laa leen di bëgg a wax na jeex na tàkk xel yi tàkk na te nit ñi it xàmmee nañ ràññee nañ te dem nañ it ba li ngeen leen sëf ci ay nattook ak noteel dem na bañ fipp nag buñ fippoo nag buñ gisee képp ku leen ci mën a jàppale ak foo mën a bawoo nag dañuy dem ànd ak moom loolu moo tax ñu jub ñëpp daw nañ laxatu ci Ousmane Sonko mii bëgg a xeetali Sénégal te mooy dana fexe ba aar seen alal kenn du ko sàcc danaa fexe ba ñaawteef jóg fi danaa fexe ba àq ak yelleef ju fi waay am danañ la ko jox te deesatu ko soxlaati ba di ko wuti bitim réew ndax lépp loo xam ne si may nañ bitim réew lay tax ñu daw di fëx di fa dem loola yàlla may na ko ci Sénégal gii loolee nag yaakaar naa ne ku bëgg lu baax tey nit war nga ko caa ànd ak moom képp koo xam ne yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ànd ak moom te ñaari nit buñ dee xëccoo dara ka ca gën a jege lislaam kooka la ñi wooye ay kilifa war a àndal waaye gis nañ ne léegi ñoom lañ ñooñu kooku lañ gën a bañ ba tax na gis ngeen sortie bii mu defoon barki démb Mbàkke Bawal gii rek wax ju ñaaw ju ne dégg nga ñu di ko ci wax ay nit yuy tuddoo kilifa la ko jiitu gis nga ñi ngi doon def ay sortie di laxasoo politiciens yi nga xam ne ay warkat lañ te loolu la Ousmane Sonko bëgg a jëlee ba tax ñu yëkkati ay kaddu wax ca wax joo xam ne si du waxu kilifa du waxu nit ku baax du waxu nit ku nite ba ma def ca samay réaction te tudduma kenn fenn fu nekk aw saaga di ma fa jógee waaye man yooyu yëpp man awma ci soxla ndax ku bon moom du bëgg ku baax mukk te loo gën a baax ki lay bañ di la gën a bañ waaye sëñ Tuubaa nee na nag maa ngi leen di dénk na ngeen sax ci lu baax ndax ku bon du bëgg ku baax mukk te ma nga nee moom wala mbóob moom ab sàcc bëggu ko ab sàcc bëggul koy xool ca kaw yii yëpp nag seeni intérêt yi menacé wu te fa suñu yéenee xëy fa suñu yéenee gont bëgg dëkk di dunde riba ci ndoddi askan yii loolee nag moo tax kenn ku nekk jug jëfur mel ne dañoo taal cuuraay yi dëmm ci seen biir mbooleem ñëwoon man Sonko gannaaw ñépp ci cause boobu lañ nekk sëñ Tuubaa nag jërul di ci làqatu sëñ Tuubaa moom kuy làqatu ci moom da nga koy fekk si ci lam woote ak la muy yeesalaat ci diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mënoo jël ak ñaawteef wala nga nekk ci lu bon bëgg ko làqatoo ci aw askan bala nga bëgg ko làqatoo ci aw sant defe ne loolee nit ñi danañ la ca bàyyi nga sañ a wax lu la neex di def lu la neex te kenn du la tontu yàlla mayu ko kenn ku fi wax dañ lay tontu ñii di yëkkati kàddu yépp dem jaral leen bind seenu pelante dem ca tribunal bee di wax daray lislaam ñoru leen daray sëñ Tuubaa ñoru leen ak ki ñaan a fees seen xel bi seen xol bi dàkk ba mënatuñ ko muñ ñu taxaw di ko burusu ndax bëgguñu ko am daraja bëgguñu ko am alal
te alal jooju ak daraja jooju gis nañ ne ki tegu ci ak jub ne yonent bi lay roy nit ña daw buur wuti ko luñ soxla ñu defal ko loolaay dagg seen xol yi. waaye tey ji lislaam ji buñ ko doon mabb wala ñu di ci wax luñ ci wërta waxit kuréel googu ñu ngi fi te doo dégg ñu jóg def benn manifestation. ñaata yoon lañ fi yëkkati alxuraan li ca wax luñ ci wërta wax te ne ay jullit koy wax ay doomi kilifa ko wax ñu di ko dégg ñu taxaw ne xëyam. ñaata nit a fi taxaw di doyadal diine ak i sartam ñu di ci teg seen bët ne xëyam. ñaata nit a fi nekk di def ay ñaawteef yi nga xamante ne sii ñaawteef gu jéggi day la yoo xam si bàkkaar yu dul dis la ñu taxaw ne xéem. kon lan moo tax ñu jóg rek tey ne dañuy combattre kii nga xamante ne sii mooy Ousmane Sonko du dara muy daraja ji ak alal ji te defe nañ ne loola ci ñoom la yey te dañ ko war a am dañ leen ko war a jox bëgg koo teg ci ak juddu te duñ ko teg ci ab tawhid loola nag kenn duutu ko defal kenn ndax jeunesse bi yew na te kenn mënatu leen a not te la ñuy dundee ñoo koy moomal seen bopp ku bëgg loo dundee da ngay dem liggéeyu ko. coxar geeg tamante dëmm geeg waxante lu bon léegi lépp loolu képp a ko waral bañ lu baax képp te bëgg lu bon ak bëgg a tedd te doo liggéey moo leen ko yóbbee. da ngeen di sonal seen bopp rek nag ndax jaa al xaq wa saxaxal baatil inal baatila kaana saxuxa. kenn bañu te jël paaka rendi sa morom ngir intérêt ba nga ba mu am te jaaree ko ci jub nga ne waru koo am nit ñi daw jublu ko nga ne kenn waruma ca ëppale te mënoo koo am. lii képp moo waral bon gi waaye kenn ku ci sëñ Touba jaral jóg ndax bu leen buñ doon xeexal sëñ Touba ba sëñ Touba ne xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama ayni fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadi xayrul ilmi wa diini borom Touba ko bind. tal musa bëgg ñu mucc ci buntu kër buur yi bàyyee leen seen alali addina ji te tegu ci siraatal mustaqim teg ko ci sunna yonent bii moo taxoon sëriñ Touba wate. loolee gis ngeen nag am na ko dem ci télévision ne xëseede googu ba ko sëñ Touba di bind sëñ Touba la concerné loolee ba mu ko waxee ndax gis nga ñu def benn mbooloo ci jóg di naqarlu loola. lii nga xamee ne mi ngi fi xew barki démb gis ngeen coow li fi amoon ci ndaw soosi ñëwoon ci kër sëñ Saaliw ñii ngi jëm di xëcc ci jëm boor bi ñii xëcc ci jëm ci boor bi dañoo mujj bàyyi mu sedd. liñ mënta wanaasu daal mooy koo xam ne si jàpp nañ ne seeni intérêt moom moo koy ménage. waaye bu fekkee sëñ Touba dong la ñuy xeexal kay la leen sëñ Touba digal doy na leen ab liggéey te buñ ca nekkoon duñ sonal kenn ku leen ca fekk ñu ànd ak ñoom ku leen ci fekkul ñu garder seen li nga xamante ne si mooy seenu ngëm te fas yéene jaamu yàlla te teg ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye kii jóg ne yonente bi laay roy nag te wane preuve yu leer nañ bu yéen ñëpp bu ngeen maasoon jóg di ko sosit si yéen suturaay xawee ko dong te na ngeen xam ne lu ngeen gën a coow nag Ousmane Sonko yàlla di ko gën a dimbali. ndax balaa toog ci pouvoir bii de yàlla dana wane naafeq yépp dana wane ñi doon laq lu bon tey tuddoo lu baax lépp ñu bañ na dungeral adduna sépp teg leen seen sutura dong ngeen di xawi ko. bu ngeen xamoon nag loolu yi noonu yi la demee da ngeen tegg seen tànk ndax yéen ci seen wàllu bopp yéen ay mujj am gàcce kat ndax jaa al xaq wa saxaxal baatil inal baatila kaana saxuqa. dëgg moom bu xasee ñëw rek aw fen day tux te yàlla moom nee na inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniina man duma ànd ak ab warkat du ma joyal pexem warkat mukk waaye inna allaha la yahdi xawma salimina du ma joyal it pexem tooñkat te tooñkat ak warkat fi ne moo fees dell Sénégal. l'islam ji wér pee ngi ñu teg ci sunna Yonent Muhammad moom boo ko doon wër fi mu toll nii doo ko gis ci ñetti armeel ya dong fi ne la ñuy tuddoo te ñooña moom génne nañ addina te lañu waroon def nañ ko. kon nag loolu moom bokk na ci li nga xam ne bëggoon naa leen ko wax mu leer nañ te xam ne moom dëgg gi moom bu xasee taxaw moom kenn ko ma ko mënee tee wax amul ci kaw suuf ndax alxaqu min rabbikum dëgg suñ boroom ko moom jërul di ragal kenn li yàlla digle daal mooy bu leen ma tooñ bu leen tooñ seen morom waaye nag dëgg moom bu jotee nañ ko wax xulil xaq walaw kaana murran doonte dañuy jël paaka teg sa bële gi bu jot wax dëgg jotee nañ ko wax ba doonte ne sëñ Touba ñii la ñuy xeexal ñaawteef yi ñu gis fii ci biir Touba bu ba seen nit ñi teg ci bët ñenn ñi di ko dégg te kuréel googu ña nga fa mësoo ñoo gis ñu di ko dénoncé mukk mësuñoo gis ñu di ko dénoncé kon bu ñu singalee kenn nit ba pare bëgg a làqutu ci koo xam ne si moo kooko ñoo bokk lu ñuy def te kee di ab warkat boo xam ne si lam war gu bon la def ñu bëgg ko yaatal ci Touba wutal ko fi baas di ko tuddal di wane ne maanaam day dimbali waa Touba loolu xas waa Touba mënu ko wees waaye kii taxaw ne yonente bi laay roy nag men kenn mës a gis dërëm bu ma jël kenn mës a gis ma jàdd fenn
yonent bi laay roy kooka ñu daat koy bëgg a jël nag bëgg koo noonale waa Touba bu ñu waree arrêté ñenn ñi nga xam ne ñoo ne Touba te waruñu faa nekk yéen kuréel googu képp lañ ko war a def xeexalu leen l'islam xeexalu leen sëñ Touba ay intérêt dong nga leen tax di jóg ak it nag fi may daare la njiitu réew mi gis ngeen ne moom war googu moo ci jiitu ñëpp te gis nañ ne képp koo xam ne si fekk nga ko ci war googu dana la jox poste bu yaatu ngeen bëgg a dund nag yor jikkoy li nga xamante ne si mooy tan jooju di dundew yàpp te ko soo yéene liggéey ngeen di wut lu ko neex waaye sëñ Touba taxul leen di xeex sëñ Touba taxul ngeen di sonn lu neex Diomaye Faye képp a tax ngeen di dem ay tribunal ndax yaakaar ne tey jii képp ku noonu Ousmane Sonko tey mën na laa jël làq la ci barab loolaa tax fi na Cheikh Thioro mii nga xam ne tegu na ci jub ànd ak Ousmane Sonko ay bokkam bëgguñu koo teg bët bëgguñu koo dégg dabuwuñu it ngërëmal sëñ Touba ngërëmal Diomaye Faye dong la ñuy dabu fi mu toll ni ngërëmal Diomaye Faye dong recevoir ca pale ba di la di wuta moom ay audience mu yëkkati caisse noire gi di la jox muy riba bu dul jeex nga fas yéene ci dund ba pare nag bëgg na kenn du ko wax loolu ñun ñi moom suñu alal moom réew mi tañ bokk ak yéen réew mi lu mu leen jaral ci yàqu ko ñuy danañu jaral jóg def suñu réaction wax ca la ñuy wax